kaw nag mooy Mama Jewo Jallow actrice comédienne daaray Kocc tey nag ki ma leen indil nag mooy Jewo ñu bëri si Jewo la gën a xamee. waaye turam dëgg-dëgg di Dieynaba Diallo. kii nag mën nañu wax ni bu njëkk moo nekkoon suñu Ami Laya maanaam dafa rafetoon lool bu daa génn ñëpp doon ko bàyyi xel bu baax a baax moom mii di Mama Jewo mu nekk nag benn actrice boo xam ne nii tey moom la ñuy sargal ñu bëri nag xamu ni Jewo mi ngi juddoo fi ñuy wax diwaanu Kaolack waaw Kaolack juddoo mu bokk na si benn famille intellectuelle ndax yaayam sage-femme d'état la papaam nekk li nga xam ne aussi moom mooy professeur lettres histoire et géographie kon mën nañu wax ni Jewo mi ci famille intellectuelle la bokk moom sax élève brillant la woon da doon jàng mën nañu wax ni théâtre musul bokk ci maanaam li nga xam mooy ay rêve am déedéet da ko defoon rek par pure curiosité maanaam par accident la ko duggee si wàllum théâtre bi mu ñëw si théâtre nag doon ko doxal ndànk-ndànk ñëw si benn troupe bu ñuy wax daaray Kocc ka nekk actrice principale ci benn série ci benn théâtre bu ñuy wax Sàggat. boo ko fóotee ba pare yow yaa rangé néeg bi yaa koy defar maa yow rek a nekk si kër gi su ma ko laaj kan laa koy laaj boo ko jëlul kan moo koy jël. yow sax mbir mi mën nga ko def bu baax. ñeenti at ngi nii yoo xam ne nii xaw ma luy bànneex si. théâtre boobu nag mën nañu wax ni moo ko lancé woon Mama Jewo nag nekkoon daaray Kocc di ko dëbb ba mu nooy maanaam bokkoon ci production yu bëri yu daay ñoom yëpp bu nekkul actrice principale danañ si am benn rôle boo xam ne nii danañ ko ci démarqué bu baax a baax mu neew nag di doxal ba si yàgg nag ñëpp di ko xam ci daaray Kocc ba si yàgg nag benn moment daaray Kocc daal di tombé baax maanaam daal di xaw a fay tuuti waaye teewul nag mi daal di ñëw si bois di mag ba tey ndax nag gis nañ ko bëri muy joué ci li nga xam mooy production yu mag yi lu ci mel ni Fun Prod sa xel dal ci moom li ma ko war a wax yëpp wax naa ko te bu neexee yàlla li ma bëgg dina ko def. Marodi TV. dama ne laajuma la nga tëj sa gémmiñ sooy àggali di daal waaw. ñëwal ni yow xawal ni. dafa doy da ngeen ne daal Fatou Bintou Ndiaye yaayam nekk fi dañ leen def suñu coalition bu ndulli ko juum ngeen gis nga bu ndulli di am man maay ki leen di ndulli kenn ku ci nekk tàllal sa nuunara ba mu ne ñay lu ngeen am jël Fatou Bintou demal nga jël say bagage yow ñu dem génn kër gi fii tey doo fanaan. maa génn kër gi maa lan yow ana sa jom ñii liñ la def yëpp ci àddina doy la mettiwu la su la mettiwul naqadina ma man mi la jur demal nga jël say bagage ñu dem doo fi fanaan nga fii gisuma ku ma fii waxal gisuma fi kilifa. maman Soukay maman Soukay. du yow dellu gannaaw. mais Bakir. ma ne nga dellu ginnaaw. waaw maa ko wax dama ne fii gisuma fi kilifa njuga caam laay xaar wala xarit caam ñooñu laa amal wax mais pas yéen. restez digne et zen on ne répond pas à la provocation. bàyyi leen ko noppi leen ak yéen. waxi kilifa la. ma yow bàjjen man du ma kilifa bàjjen déglu ma. kilifa mbóot xanaa. on répond pas à la provocation. moo gën ci waaw ndigal la. mooy sa jàpp yow na bëggee sa pànk anamu. kaay gunge ma gunge la jëm fan. ñëwal. yow lu ma lay gunge dama laa indi woon ba di la gunge. la laa lay gunge du xew. na bëggee dimbali ma ngir yàlla nga ñëw gunge ma. moo yow xoolal xam nga lu ma leen nag ma ba nag dangaa bëgg a xeex. dama lay laaj ndax bëgg nga xeex may do may kenn jàpp billaay kon tey doom neex ndayam nga yor leeku yor leeku Soleil Levant. da ngaa bëgg a xam fu ma bokk loolu laa bëgg a xam ndax man defe naa ne yow doo gor. man nag sama yaay Fara Jaway maamam ak yeneen série yu bëri maison de production yi nekk Sénégal yëpp dañuy woo Mama Jewo pour nag mu leen di jouer ndal moo tax dafa am talent te aussi actrice professionnelle la ndax mën nañu wax ni dip mu nekk daaray Kocc nekk fi xale ba ndaw ba tey mi ngi jouer mu am talent lool ñëpp ràññee ko fu baax a baax buy jouer nag ñëppay kontaan mën na rôle bandi mën na rôle li nga xam ne mooy rôle jërëm tëllu tey jii Mama Jewo la indiloo mu nekk actrice bu complet macha allah. da ngaa bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné
bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàtte aimer. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.